بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. mbokk yi kon ñëw ci jotaay bi ñeenteel ci xadiisu ñeenteel bi. xadiis bi mi ngi tàmbalee wa an abi qataada alxaaris ibni rabii radiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه نكمم قام تخوانا فيهم تنيوم فذكر تمتد لهم نيلين أن الجهاد نك جهاد في سبيل الله تيون يالا والإيمان أقم بالله تيالا أفضل الأعمال موغن تجفي فخامت جك رجل الواي فخال توخ يا رسول الله يوين تبي يالا بي araayta wax ma in xutiltu ndéem rayef na ma fi sabilillahi ci yoon yàlla tu kaffaru def na far xanni walis man xataayaaya samay ñaawteef fa qaala ta wax laxoo ñal ko rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam naam waaw in xutilta ndéem rayef na la fi sabilillahi ci yoon yàlla wa ante te yow saabirun aji muñ nga muxtasibun aji sàkku tiyaaba nga muqbilun di aji dëgmal xayru mudbir kook du aji wane ginnaaw summa qaala topp wax rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam kayfa xulta naka nga waxe woon qaala mu ne araayta wax ma in qutiltu ndim rayef na ma fi sabilillahi ci yoon yàlla atu kaffaru ndax def na farxan ni walis man xataayaaya samay ñaawteef fa xaala te wax la ko ñeel ko rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam naam wa anta saabirun muxtasibun muqbilun xayru mudbir loolu firi woon nañ ko léegi illa day na ndare bor fa inna jibrila naka jibril qaala wax na lii ñeel ma daalika loole xadis bi moom muslim moo ko nettali saxaaba bi nga xam ne dañ koy dàkkantele abu qataada mu tudd alxaaris ibni rabii yi yàlla na ko yàlla doole gërëm moom moo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mas a taxaw di waare ba àgg ci ne jihaad ci yoon yàlla day bu àndee gëm yàlla moo gën ci mboolem jëf yi jihaad bu àndee gëm moo gën ci mboolem jëf yi ndax jihaad moom ku koy def day joxe jëmmam joxe alalam te mooy taxit baatub yàlla bi féete kaw naka la yonent bi wax loolu rek am benn waay bu jug ne ko yonent bi dama bëggoon nga wax ma bu ma xeexoon ci yoonu yàlla di jihaad ba ñu rey ma ndax yàlla dina ma faral samay ñaawteef ndax yàlla dina ma jéggal dana yonent bi ne ko waaw boo dee xeex ci yoonu yàlla nga muñ te xeex ga jihaad di yàlla rek tax nga koy def dawoo benn yoon yàlla dana la jéggal say bàkkaar tàbbal la aljanna wante bi mu waxee lii nag daf na tekki ab diir ba yàgg rek mu daal di gestu waa ji ne ko loo ma laaj léegi kay fa xulta waa ji jaar fam jaaroon ne ko dama bëgg nga wax ma ndax su ma xeexee ci yoon yàlla ba ñu rey ma ndax yàlla dana ma jéggal yonent bi ne ko waaw boo xeexee ci yoon yàlla te yàlla rek tax te dawoo ba ñu rey la yàlla dana la jéggal waaye ba mu des bor ne ko jibril wax na ma léegi ne ma bor moom dara mënu koo far moom fay rek nga xam ne kon moom boo xoolee jihaad li muy màgg saxaaba yi nga xam ne ñoo daa ànd ak yonent bi di ko def sallallahu alayhi wa sallam képp kuñ ci rayit bañ ne shahid la bu amee bor bu mu yore loon kenn balaa dugg àjjana dana ko fay wala xanaa suñ boroom gërëm ko lool gërëm loo xam ne da koy fayal bor ba waaw loolu da nga ci jàngee ne xaqi doomu aadama yi moom moo gën a diis xaq yàlla rawatina mbirum bor moom dafa yéeme lool ndax boo demee ci alxuraan am na ci laaye joo xam ne moo gën a gudd ci alxuraan ñu koy tuddee ayatul mudaayana
mu tàmbalee yaa ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamma. laay jooju moom laay ju yéeme la ndax suñ borom ni mu ci leerale nañ war a leblante ak anam yi ñu war a jaar yépp ba kenn du amel kenn dara ci xaq. loolu moom ak yitte jëm ko jox ci laay ji yéeme na lool. jullit bu ne war na koo seetantal bu baax a baax a baax. xëy na daañu ko mas a leeral laay boobu moom moo gën a gudd sax ci alxuraan. xadis bi ci topp mi ngi tàmbalee wa an ummi salama radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na innama ana naka man basharun min def la wa innakum te naka yéen taxtasimuuna da ngeen xuloo ilayya jëm ci man wala alla baadukum ndax lee lenn ci yéen ay yekuna mu nekk alxana di gën a xam bi xujjati ci layam wa min baadin ci lenn fa aqdiya tamay àtte lahoo ñel ko bi naxwi ma ci kem la nga xam ne asmaahu danaa ko dégg. fa man koo xam ne nag xadaytu jox naa lahoo ñel ko wala xadaytu àtte naa lahoo ñel ko bi xaqi axi ci xaqi am mbokkum julitam fa innama aqta'u naka dama dog lahoo ñel ko qit'atan ab dog minan naari ci sawara. xadis bi muttafaqun alayhi la. xadis bu mat a jàpp la. wax nañ ne Seydina Omar saa yu masaa di bëgg a àtte ñaar ñoo xam dañoo jotee ci dara dana leen fàttali xadis bi. Ummu Salama moo ko nettali yal na ko yàlla doole gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa mas a wax ne man de nit laa ni yéen nit rek laa. ñaar danañ ñëw ci man jotee ci am mbir mel na ñu am coowal suuf wala dara di ko xëccoo ma leen di àtte waaye da ci am koo xam ne moom day ñeme yàlla day mën a wax lool neex làmmiñ ba na muy waxee day mel ne moom moo am dëgg te mu wóor ko ne la muy wax dara amu ca moom moo tooñ. yonent bi ne koo xam ne noonu la def daa wax a wax rek ba ma jàpp ne moo am dëgg ma jël yëfi jàmbur jox ko kooku loolu ma jël jox ko na jàpp ne sawara rek laa dagg jox ko. mooy boo liggéey suñ borom dana ko attewaat yàlla mi dara umput dana ko attewaat ci kanamu ñëpp. loolu nag day mel ni xam nga ne lu bari la ci jamono ji mooy mën ngaa taq ci yëfi jàmbur nga xam ne wóor na leen ne moom moomoo waaye ba ngeen defee ci kay atte nga indi ay kayit ak lu bari bari yoo xam ne daal day ak wax ba mel ne yaa ko moom ba yëkkati la jox. lu mel noonu la yonent bi wax nag di ko wattandiku la bu baax a baax nag nekk ko def daal na jàpp na lu yëfi jàmbur yooyu mu jël moom sawara la jël rek te ba ëllëgee faaw nu attewaat ko